أنت السلفي، أنت على منهج السلف. bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. mbokk yi ginnaaw bañ sante borom bi subhanahu wa taala di julli ci nit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wéy di jàngaleente ahkaamu nikaax. ñu ngi tey ci albaabu raabi fi talaaq wa fihi masaa'il. kon ñeenteel buntu bu aju ci wàllu ziwaaj ba tey muy wax ci wàllu talaaq mooy fase. wa fihi masaa'il mu ne ci bunt bi nag am na ay masaa'il ci aju. al masalatu al ula, masala bu jiitu bi maanaahu wa adilatu mashru'iyatihi wa xikmatu. kon dina wax ci lan mooy fase, lan mooy tegtal yi wane ne lu ñu yoonal la ci diine, waaye tamit lan mooy xikma bi tax suñu borom subhanahu wa taala yoonal ko. bu ci jiitu mooy taarifu talaaq. at-talaaqu lugatan at-taxliya. yuqaalu talaqat an-naaqa ida saraxat xaysu shaa'at. kon comme ñoom nañ ko faree niñ ko baaxoo di def rek amul benn bunt bu ñuy ibbi lu dul ni dinañ xamloo nit ñi loolu mooy lan. ndax maarifatu shay qabla xukmihi shay'un daruri. al xukmu an shay'in far'un an tasawuri. xam benn mbir balaa nga koy jox atte nekk na mbir boo xam te ne mënta ñàkk. maanaam jox atte benn mbir il faut que nit ki def tasawur, xam daf njàngaat, xam mbir moomu lan la wundu, mbir moomu mooy lan, après mu koy soog a jox atte. comme baat bi nag baatub arab la. ak talaaqu mu ne mooy taxliya, mooy wàcc, daa di wàcc benn mbir. mel ni gëléem boo xam ne ni dañ koo boyal wàcc ko muy wër fu ko neex di ut lu mu lekk. moo tax talaqat naaqa ida saraxat xaysu shaa'at, mooy maanaam gëléem gi maanaam moom ci boppam nekk na lu ñu boyal di dem fu ko neex di uti lekk, tënkuñu ko ci benn bërëb. shar'an fu ñu ko waxee mooy xallu aqdi nikaahi aw baadi, mooy nga daal di fecci lenn lu ñu fas ci sëy bi wala lépp, lenn lu ñu maanaam fecc ci maanaam sëy bi
ginnaaw ba nga xamante ne façon nañ ko fecc ci lenn lu ñu tuddee talaaq ar-raj'i mooy bokk nga ne maanaam talaaq boo xam ne baana baynunatu suxra. xallu aqdi nikaax mooy talaaq boo xam ne maanaam baanat baynunatu al kubra mooy nit ki bu fekkee dañ ko may baat buñ ko may noonu soit dafay nekk may nañ ko baat taqale koo na ak borom kër mais taqale koo bu ñu tuddee baynunatu suxra maanaam mooy kooku maanaam tànk iddem jeexul borom këram mun na ko delloowaat ci buumu sëy te takkaat bu bees bu ci am loolu dina ci andi ay leeral waaye bu fekkente ne loolu mooy talaaq bu njëkk ba bu ñaaral at-talaaqu marrataani fa imsaakun bi maarufin aw tasriixun bi ixsaan kon loolu la nit ki góor ki nga xam ne moom la yàlla jox maanaam baat bu mën a fase soxnaam may nañ ko benn yoon su ko fasee benn yoon te iddem jeexul na ko delluwaat ci buumu sëy bi te duñu takkaat sëy bi fekkente ne maanaam idda bi jeex na su koy jëlaat il faut que mu takkaat ko bi aqdin jadidin wa mahrin jadidin wa shuhada il faut que mu takkaat ko takk bu bees mu amaat ay seede amaat tamit li nga xamante ne mooy can kooku benn mooy fase bu njëkk bi fase bu ñaareel bi waaye bu fekkente ne bii mooy ñetteel fase bi nag li ñu tuddee baynunatu kubra moo di ne tàqale koo nag ndaw si tàqale koo bu mag bi nga xam ne amul droit delluwaat ci soxnaam soosu lu dul ni soxna si dafa sëyaat ak beneen góor ba góor googu xamal ko luy sëy mooy mu consommé mariage bi foofu ba wàcc ko mu nekk ci iddam ba mu jeex si lay am droit di ko labada takk ko kon wax ju wax ni xallu aqdi nikaax ndax maanaam sëy dafa am buum yu dëgër yu ko façon wa kayfa taaxuduunahu wa qad afdaa ba'dukum ila ba'din wa axadna minkum miisaaqan ghaliizan miisaaq boobu maanaam moom mooy kum bu dëgër bi nga xam ne moo lëkkale woon diggante ñaari way jentente kon bu fekkee fecc nañu loolu mooy ñu tuddee xallu aqdi nikaax mooy baanat minhu baynunatul kubra mooy fas ne ko ñetti yoon mooy kon fecc ne buum yépp nag maanaam dara des ci lu dul ni ndaw soosu day mujj nekk maanaam jigéenu jàmbur ci kanam waaye bu fekkente ne talaaq bu njëkk ba ci idda bi jeexul ndaw soosu noonu ba tey soxnaam la moo tax dafa war a iddawu këram comme dina ci ñëw koy jox dépense moom ba tey soxna waajire la li feeg idda bi jeexul bu fekk idda bi jeexul moo tax mu ne xallu aqdi nikaax mu ngi junj li ñu tuddee baynanatul kubra aw baadihi mu ngi junj li ñu tuddee baynanatu suxra bàyyi na loolu mu ne man yasixu talaaqu kan mooy ki nga xam ne bu fase gi dina nekk loo xam ne dina wër dina valable ci islam yasixu iqaau talaaq min azawji albaalix maanaam borom kër bi nga xam ne mu ngi may soxnaam baat il faut que mu nekk koo xam baalix la mooy koo xam ne majeur la bu ñu waxee nag majeur ci islam mooy koo xam ne signes yi wane ni majeur na feeñ na ci moom ci islam mel ni mu commencé gis ndoxu góor wala bokk maanaam karaw poqataan sax na ko wala karaw naq wala bu fekkee jigéen la commencé na gis mbaax wala bu fekkee yëpp amul su amee fukki at ak juróom mooy 15 ans majeur la kon koo xam ne dañ koo teel a may soxna te majeuragul kooku su fase googu islam du ko considéré parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne rufi al qalam an thalath wa minhum as-sabi hatta yahtalim kon il faut que mu majeur aaqil nekk koo xam dafa ànd ak xelam koo xamante nañ koo may soxna mu ne ba ci biir am ay dépression dof am ay shayatin xëy na soxnaam may naa la sa baat fekk jamono jooju shayatin yi dugg nañ ko wala boog dafa am ay dépression talaaq boobu kenn du ko considéré ci islam parce que kooku maanaam nekkatul mukallaf
mukallaf mooy koo xamante ne baaliq aaqil mooy koo xam ne majeur la mu ngi xelu kii même bu nekkee majeur la jamono jooju àndut ak xelam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne rufi al qalam an thalatha wa dakara minhum al majnun hatta yafiq mooy dof ba keroog yàlla di ko delloo sagam. buñ ne dof nag mooy képp koo xam ne da ci dugg tàggat xelam wala comme xel bi dafa manqué da ci dugg tam koo xam ne ba muy fas dafa màndi dafa ne takk màndi da ci dugg koo xam dafa mer boo xam ne dafa tàggat sagam daanaka xamatul lu muy wax ni ki noonu maanaam koo xamante ne xel bi dafa manqué des fois mu nekk nit des fois mu nekk nit jamono ju mu koy talaax nag xaal yooyu moo ko digal mooy xel bi maanaam nekk fi woon. mu nekk koo xam mu mayes mooy koo xam ne maanaam suñ ne mu mayes mooy koo xam mën na ràññee. al muxtaar nekk koo xam ne moo tànnal boppam kenn forcé wu képp ku ñu forcé ci talaaq boobu du valable képp ku ñu forcé sax nga wax kufur boo ko waxee loolu islam du la ko jàppee du la ko jàppee illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman alladi yaqiruhu mooy kuy tànn jamono ñi nga xam ne xam na li muy wax maanaam xam na xelu na bu baax ci li muy def aw min wakiilihi wala bokk mu yabal nit comme nu mu valable bañ lay takkal soxna am ku la fa wuutu ñaanali la noonu la valable nit yónni maanaam ku koy maanaam fasel soxnaam boobu. fala yaqa talaaq gayru zawj képp koo xam ne yaa ngi fasate ne koo borom kër ndaw soosu noonu du valable. amul nga takk soxna mu am problème ak sa papa ne tas naa sëy bi déedéet waaw bu ko tasee it tasut yow yaay tas waaw nangu naa sama doom ngeen xulóog góor rek mu ne bis ni ki tey téye naa sama doom luy loolu téye loolu ci dugal génneewul ci de yeggul noonu de mer rek ni téye naa sama doom sëy bi yem na fi déedéet ku góor ki rek moo am droit talaaq. tey wala sabi koo xamante ne xale la dañ laa teel a may soxna majeur ko kooku bu talaaqee talaaq boobu kenn du ko nangu. wala majnun dof wala sakraan koo xamante ne fa màndi moo xam dafa jëfandikoo ndox gu bon googu wala am na lu mu fóon wala lu mu log wala boog sax dañ ko jox ay garab di ko fajoo di ko faj garab yooyu dem ba ëpp dose yi ëpp mu tàggale ko sagoon màndi kooku bu fase bi valable. wala mukrah koo xam ne dañ koo forcé ne ko da ngay fase wala al-ghadbaan ghadaban shadidan wala al-ghadbaan ghadaban shadidan laa yadri maahu ma yaqul mooy koo xam dafa maanaam mer lool buñ ko waxee nag benn waaye naan dama meroon kan mooy fase jabaram di kontaan non dama meroon moo tax waaw fase jabar ci kontaan loolu fu mu am moom kay dañoo jàpp ne fase bu am rek mooy am na kontaan amu fa waaw mu ngi noonu parce que si jabar di kontaan moom loolu ban façon fase la mais bu ñu waxee fii xatbaan nekkul nit ñi ñuy jël prétexte mais non boobu dama meroon mooy mer bi nga xam ne egg na ci nit ki dafa tàgg sagoon xamatul sax lu muy wax laa yàqee maay ko loolu la ñuy wax waaye ñu fereel fase rek ngeen am problème rek nga mer naka fas nee non dama meroon moo tax kon bu boobaa moom maanaam kon daanaka fase yu bari kon du valable kon loolu la tey mashru'iyatu talaaq lan mooy wane ne dañ koo yoonal ci diin al-islam. al aslu fi ziwaaj istimraaru al-xayaati az-zawjiyya bayna zawjayni qad shara'a Allahu ta'ala ahkaaman kathiira wa aadaaban jamma fi ziwaaj li istimraarihi wa damaanu baqaa'ihi illaa anna haadihi aadaab qad takuunu mar'iyya min qibali az-zawjayni aw ahadihimaa فيقع التنافر بينهما حتى لا يبقى مجال للإصلاح وكان لا بد من تشريع أحكام تؤدي إلى حل عقدة الزواج على نحو لا تهدر فيه حقوق أحد الزوجين ما دامت أسباب تعايش قد باتت معدومة فيما بينهما. mu ne li cosaan ci ziwaaj mooy ñu continuer di sàmmanteeg alxayaa azawjiya
mooy dund gu ñu xamante ne ñaari way jentente yi ñoo koy dund. yàlla nag dafa daal di yoonal ay atte yu bari nag ak i teggin yu bari yoo xam ne nit ñi suñ ko sàmmantee seen dund ak seeni soxna day continuer. yàlla garanté leen des sëy googu di des du fekk maanaam ñu ngi sàmmanteeg loolu ak yooyu. mu ne nag illa anna hadi aadab qad la takun mar'iya mu ne lu dul nag maanaam teggin yooyu mën na bañ a nekk ni ñaari way jentente yi di sàmmanteel, wala boog am na kenn ku koy sàmmanteel, am na keneen kuy salfaañe li nga xam ne mooy teggin yooyu ak xuquq yooyu. loolu nag bu amee lan mooy xew, yaqa tanaafur baynahuma, maanaam day mujj andi ay problème, ay scandale day mujj am, ku nekk da ngay mujj bañ keneen ki, xatta la yaqa majaal islam. dina dem a dem sax boo bëggee defaraat diggante bi dootul mën a nekk, parce que mbir mi egg na foo xam ne maanaam defaraat ko lu jafe la. bokk dafa mel ni yére buy xotteeku rek, borom sàggane ko muy dem rek xotteeku dina dem fa tool foo xam ne boo ko yóbboon ci téere dana lii kenn mënut ko defar. waaw lii da nga ko war a defar ci njëkk bu njëkk mu mel ni feebar rek bi manifesté feebaroo muy dem ba médecin bi ne la léegi mu ngi nekk cancer, kenn mënu ci dara. waaye bu ngeen ko teeloon signalé mënoon nañ ko faj. mooy problème yooyu day dem ba nga xam ne kenn mënu ci dara. solution bi koy mooy lan, ku nekk maanaam dem sa yoon. fa kaana laa budda min tashrii ahkaam, mu ne nag bu ñu eggee ba foofu nag kon nag il faut que yàlla yoonal ay ahkaam, ay atte yoo xam tuaddi ila xalli uqdati ziwaaj. bu ñu fa yeggee maanaam day yóbbee ci ñu daal di fecci maanaam kóllëre bi nga xam ne moo boole woon ñaari way jentente yooyu, ala naxwi la taxdur fiihi xuquq ahadi zawjayn. ñu def ko ba nga xam ne maanaam ñoom ñaar seen àq yi maanaam du nekk loo xam ne day dem te dara du ci fekk, maanaam dara du ci fekk bon. mooy xam nga nit bu fekkee dañ koo rey tuur deretam te dara amu ci, maanaam qisaas amul, diye amul, dara amu ci, mooy borom rey nañ ko noonu moo perte ay mbokkam, maanaam noonu lañ perte bu dara, du qisaas, du diye, du dara. kon loolu la. kon maanaam loi yooyu bu ko islam tegul woon, kon ni nga gis ci ñaari way jente dina am ñoo xam ne seen àq noonu lay demee noonu. France maanaam noonu lay demee noonu, te maanaam duñ ci jëlee bi dara, comme ku ñu rey rek àq yu wax islam ne maanaam nañ teg àq yooyu ci koo xamante ne dañ laa rey, mbokk mi maanaam tànnaloo lañ leen si joxe, maanaam ci jéggalee wala ñu jox leen diye googu mooy dàmpaay googu wala xisaas. noonu lañu reyee waa ji noonu dara xaju ci. ni ki noonu tam bu fekkoon islam yoonalul ahkaamu talaaq ba ku nekk mën a jëlaat sa àq, ñu libéré la, kii dem uti beneen góor, kii dem uti beneen jigéen, continuer di dund sa dund, ñu jox la sa àq. wa illaa bu talaaq amul woon ku nekk da ngay nekk ak ñaari waay jentente yi ñuy salfaañe say àq te yow doo ci am benn revenu. loolu islam bi bañ. maadaamat asbaabu taayush qad baatat baanat la am baatat maaduma fi ma baynahuma. mu ne lu fekk maanaam asbaabu taayush mooy asbaab yi taxoon maanaam ñi mën a dund ci seen sëy googu nekk na loo xam ne mujj naa nekk maaduma, maanaam kenn mënatu leen boole ñoom ñaar, parce que xajootuñu ndax problème yi ñu nekk. ku góor ki bu ñëwee amatul baat ci kër gi, ku jigéen ki moom it lijjanteewul li kii borom këram la, ku góor ki xamatul ni moom soxna la fi am, moo ne daf ko war a yor, ay doomam, daf ko war a àqam ci wàllu alalam ak ci wàllu dëkkaayam, yëpp mu salfaaña. ku góor ki tamit mi ngi def, waaye ku jigéen ki lijjantewu amul droit ci kër gi. su boobaa nag comme que loolu am na te amatul islaax seen diggante, islam daal di yoonal talaaq. yow nga uti beneen jigéen boo xam ne dina la déggal, nga jox ko sa àq mu jox la àqam, moom it uti beneen borom kër boo xam ne dina ko jox àqam, moom it mu daal koy maanaam déggal. lii moo taxoon islam daal di yoonal talaq. loolu nag da nga fekk nag ci Quran
ay aaya yu bari di ko tegtale. bokk na ci borom subhanahu wa taala mi wax ci suratul baqara ay 229 borom bi mu ne talaaqu marrataani fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaan. fase nag ñaari yoon la, may nañ la nga fase premier fase idde bi jeexagul nga jëlaat ko, idde bi jeex na nga takkaat. mais at nañ la nga fasewaat ñaareel fase, idde bi jeexul nga delloo ko, idde bi jeex na nga takkaat. troisième bi nag boo ko defee baanat minka bayyinatul kubra fa imsaakun bi maaruf, yàlla nag nee na nga ko téetee bu rafet aw tasrihun bi ihsaan, wala nga wàcc ko ci anam bu gën a rafetee mbokk yi. fàttalikul bañ lay may soxna waa këram kontaan nga kontaan nga wax ko say am di jaan nag say xarit yu lay def ñu ne ñaanal barakallahu lak baraka aleyk dama benn comment fil xeer def wali ma ñi ñëw fekkoo ko macha allah ñu kontaan. yaa xayta bu demee ba affaire yi tamit ñaaw na nga delloo mbir mi mu gën a rafete. waaw bu ko delloo ci ay police, di ko delloo ci ay toj bopp, dóor bu ba jaar ko toj ay bët xaañ ko subhanallah na nga ko delloo ci anam boobu la gën a rafet. dem nga ba gis ni kii mënoo tole nekk woo ay mbokk ne kii day yéenam ko mayen ci farate yàlla ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax dëgg yàlla jullit ñi ay mbokk lañu te adduna fii dara jaru ko fi, donc xëj na yàlla dogalul suñu diggante. maa ngi koy ñaanal mu am góor gu mu gën fuuf yor ko dimbali ko ci diinam ci anam bu gën a rafet, moom it mu nangu loolu ne affaire bi doxul, kon nañu tàqale ko ci jàmm ak salaam. jaxasoo ngeen, gisante ngeen, seq ngeen ko, donc loolu dafa war a des ci yéen respect bu war a dox seen diggante. ëllëg buñ la waxee dangay nga ne ku baax la dëgg yàlla ku am diine la, xëj na yàlla moo dogalu woon sama diggante ak moom. kii tam bu ñu tuddee ku góor ki mu ne ku baax la borom diine la, xëj na yàlla moo dogaloon fii la suñu diggante di yem moo gën. waaye ngeen wàccante ba noppi di wax di wax di tudd ay mbir yoo xam ne mbiru secret la woon seen diggante ak moom, parce que yow gis nga ko mu gis la, di wax ci wàllu taara ci wàllu yooyu, wala di wax ci foo leen di yàq ay jikkoy bonam pour rek bu ko jox sa bopp raison ne yow talaax bu demee di ci yow, loolu tamit rafetal. kon sutura moo war a am ci anam bu mu gën a rafetee. bu ci sax mu ne am may ka cadeau wala lali maa ko jëndoon, armoire yi moom laa ko jëndoon, may naa ko ci xol bu sedd guy. oto bi sax na ko jël, may naa ko, man dinaa continuer di ko jàppale ci maanaam ci diineem, dinaa continuer di ko dimbali ci xalaat ba keroog yàlla di ko may borom kër bu mënal boppam. kii doom bu ñu yàlla may, lépp loo xam ne sama àq la dinaa ko ci def, mu nekk anam boo xam bu gën a rafet la. yaa axi loolu la moom mooy lislaam. lislaam lépp njàngaleem yépp nag ñu ci tënkoo day gis ne ni lii mënta bàyyi ko ku dul ci suñu borom subhanahu wa taala. dégg nga gi noonu fekkee naa waa joo xam ne may na soxnaam baat, waaye daf ci boole oto bu fees jël ak i bagage ak i cadeau lu ne def na ci, yóndee ko ndaw si ne ko ay waajuram fii la koy islam yemale, dañ ko def ci anam boobu nga xam ne anam gën a rafet la. waaye da ngay gis tey mbir mi du demee noonu mbokk. bras de fer métti fan la ñu mujj tribunal yeeg wàcc ji fii kii jël ay photo yoo xam ne yu doy waar tas ko si net bi, kii vengeance bi fii, ku nekk fii ay audio public fii, xaawante ay sutura, mu nekk mbir boo xam ne vraiment mbiru caddo la du lislaam mbokk, du lislaam. yonent bi borom bi subhanahu wa taala mu ne yaa ayyuha nabi ida tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna. yonent bi borom bi subhanahu wa taala mu ne yow yonent bi, waaw yonent bi nag bu yàlla di wax ak moom wax jooju, même bu nekkee moom lay waxal xeet yépp dañ ci dugg, ba mu des loo xam ne dafa am dalil bi wane ni lii moom rek la ko yàlla jagleel, comme lu yàlla wax xaalisatan laka min dunil muminin. waaye bu amut ay qara'in yi wane ni lii yonent bi moo ko jogoo, xitaabuhu huwa xitaabu li ummati, maanaam wax bu muy wax ak moom xeetam bi yépp dañ ci daal di dugg. kon borom bi ne bu ngeen fase seeni soxna fa talliquhunna li iddatihinna, loolu dina ñëw li muy tuddee talaq sunna, mooy nit ki buy fase soxnaam daf ko war a fase fii tuhurin lam yujaamiha, mooy fekk mu ngi laab te séqu ak moom. bàyyi leen ci xel yii nii kenn du ci fase soxna jamono yu muy set fekk séq ngeen ci benn yoon wala ñaari yoon. kenn du may sa soxna baat fekk
mu ngi gis mbaax li ñuy tuddee talaaq boobu dafa war a nekk bi zamanin wa bi tamit kayfiyya muayyan comme dina ñëw ñuy tuddee talaaq as-sunna. talaaq as-sunna mën a nekk mu nekk loo xam ne bi adadin yaani wa xaalu iqaa'i dinañ ci ñëw an ci ay leer. wa fi xadiis an ibnu Umar tamit kon fatalliku xumne li iddati xibni ulama yi nee nañ ay fi tuhrin min gayri jimaa fekk mu ngi laab fekk seqoo leen ko foofu kon loolu la. ñëw na ci sunna xadiis Abdullah ibnu Umar annahu tallaqa imraatahu fi haa'id. ibnu Umar dafa fase soxnaam fekk mu ngi gis mbaax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Umar murhu falyuraaji'ha wax ko ne delloo soxnaam kenn du may sa soxna baat fekk mu ngi gis mbaax mu ne ko fa ida tahurat fa in shaa falyutalliqha weer riwaaya mu ne ko fal yumsikaha hatta tudhir thumma tahid thumma tudhir fa in shaa amsaka baada wa in shaa tallaqa qabla an yamussaha mu ne wax ko ne ko delloo ci buumu sëy bi loolu Umar ibn Xattaab loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Umar ibn Xattaab neel sa doom Abdullah ibn Umar ne delloo soxnaam ci buumu sëy bi ndax da ko may baat fekk maanaam ngi gis mbaax. mu ne ko fa in taxurat bu demee nag ba laab fa in shaa falyutalliqha bu ko neexee na ko fase ci weer riwaaya mu ne na ko delloo fal yumsikaha ne ko téye xatta taxur ba keroog muy laab xatta taxiit ba mu gisaat mbaax ba laabaat mu ne ko su laabaatee nag avant muy séq ak moom dara na ko may baat soo xasee ba séq ak moom waaw islam day tere nga bàyyi ko foofu ba mu des ni bu fekkente ne laab na mais maanaam jamono jooju mu nekk en état tey dina ñëw ci ay leeral. xikmatu mashru'iyati mu ne lan mooy xikma ci yàlla subhanahu wa taala yoonal li taxoon mu yoonal fase am na lu ñu ci jotoon junj mu def ko muqaddima bu ndaw mu ne shuri'a at-talaaqu li anna fihi xillan li mushkilaat az-zawjiyya inda xaaja ilayhi wa bi xaasa inda adami al-wifaaq وحلول البغضاء التي لا يتمكن زوجان معها من إقامة حدود الله واستمرار الحياة الزوجية وهو بذلك من محاسن الدين الإسلامية من يلا دفع يون الطلاق ndax talaaq boobu muy fase gi day ñëw di solutionner ay problème yu amoon kon wax nañ ko sànq ñu demee ba ñaari way jentente yi xajootuñu mënatuñ nekk solution bi mooy lan ku góor ki daal koy libéré mu dem ku nekk maanaam nga xam nooy doxalee après ku nekk dem ak sa àq donc inda xaajat ilay kon nit ki bu soxlaa talaaq parce que xam na ne nii mënatul dem continuer nii dina lor ndaw si wala ndaw si dina ko lor wala mbir mi doxul comme mu waroon doxee kon bu boobaa talaaq moom may ñëw wa bi xaasa inda adamil wifaq suñu demee nag ba mënatuñu dëppoo ñoom ñaar wa xulul bagdaa bu ñu demee tam ba mbañante bañ am seen diggante allati laa yatamakkanu az-zawjaani maaha min iqamati xududillah bu ñu demee ba bañante nañu ba ku nekk ci ñoom mënatul taxawee àqu yàlla yi maanaam ku ndaw si dafa am àq ku góor gi dafa am àq ku nekk bañ bu mu bañ ca morom mënatul maanaam joxe àq yooyu nga nit bu demee ba bañ borom këram dootu ko déggal lu ko neex lay def day génn dootu ko dégg du ko tàggu su ko woowee ci lal bi day bañ fóotal ma mu teg ko foofu maanaam li ko waral mooy maanaam bëggatu ci dara bu góor gi tamit dem na ba gisatu ci dara waaw ndaw si lu maanaam lu muy def yëpp ihsaan ci moom gisatu waaw bu ñëwee toppatoo ko lijjantul loolu kon bu boobaa maanaam amatul solution lu dul taqale ko parce que ku nekk nag mënatul parewul pour daal di taxawee maanaam frontière yàlla wa istimraaru xayaa az-zawjiyya
pareetuñu pour maanaam continuer dund gu ñu dund ñoom. wa bi dalika min maxaasini diin al islam lii nag dafa bokk ci maxaasini diin al islam. am na diine yoo xam ne boo ñu xasee ba takk sëy bi talaq amatu waaw surtout bu ñu ko defee seen bërëb yooyu ñuy jaamoo seen borom yooyu nasaraan si talaq amatu dee rek waaw kooku bu fekkente ne loolu moo am ndaw si di dund lu metti ci seen boobu ku góor ki di ci profito di ko teg ay métit parce que xamatul ni xam na ne kii mënatu ci génn su boobaa loolu nekkul xikma mooy tant que dund gi bi salfaañoo tant que am na kenn ci ñoom koo xam ne doxatul maanaam respecté wul ak keneen ki tant que ñoom ñaar ñëpp respecté wuñ xudud Allah azza wa jalla mënatuñ dund ci loolu solution mooy ñu daal di tàqale ko al masala thaniya xukmu talaaq wa bi yadi man yakun lan mooy àtte talaaq kan moo war a talaaq al aslu fi talaaq an yakuna jaa'idan kon loolu mooy cosaan mooy dafa dagan mubaaxan kon lu ñu permettre la mu nekk lu dagan inda darura fekkee nag darura la mooy solution mënatul am tàqali ko rek moo fi nekk aw xaaja ilayhi xam nga yenn xawaa'ij yi ñu ne al xaaja qad tunazzal manzilatu darura nit ki dina aajo ko dina am benn aajo ci mbar moom day dem ba rek day mujj nekk darura ci moom kon solution bi maanaam mooy tàqale ko ci jamono jooju xam nga loolu loo ciy déggee mooy tant que amul aajo bi tax ngeen war a tàqale ko la fi nekk mooy muñ jaamoo yàlla subhanahu wa taala sëy boobu te ut ci payoor yàlla subhanahu wa taala tant que ñu ngi yaakaar ne solution dina juddu dafa war ko góor ki mu muñ dafa war ko jigéen ki mu muñ xëj na borom bi subhanahu wa taala dina andi solution mu ne lu mel nen ko suui xuluqil mar'a wa suui ishratiha mu dem ba ndaw si maanaam jikko mujj nekk jikko bu bon waaw déggal borom këram koy saaga respecté wu ko tënkul ci ay ndigalam du bàyyi ay tereem wala muy dund ak moom dund gu métti waaw boo waxee ni ciifatu la boo waxee ni tontu la boo ko ne suppu kànja laa bëgg mu togg dëxiñ soo ne dëxiñ mu togg ceebu jën dégg nga ma daal moom daal lu ko neex daal lay def lijjantewu la waaw tey mu ne wayu ko rax min gayri xaaja mu ne sib nañ ko bu fekkente ni kii mi ngi tàppale ko soxnam di ko may baat te amul benn aajo bi tax muy wax li idaalatihi nikaax bal sax dina nekk xaraam bu fekkente ni qasada bihi idraar al mara bu fekkee jubluwaay bi mooy lor ndaw si ad dararul yuzaal non idaalati nikaax al mustamila ala al masaalih al mandub fiha mu ne nag dina nekk lu ñu sib bu fekkente ne aajowuñ ko maanaam nekkul vraiment xaaja maanaam li taxoon maanaam li doon permettre talaaq am gisuñu ko fi du aaja du xaaja du darura mu ne li idaalati nikaax al mustamil mu ne ndax kooku moom dafa bëgg a teggi sëy bi nga xam ne dafa ëmboon alal masaalix ci ay masaalix yoo xam an manduba ilayha yoo xam dañ koo sopp ci islam min ifaafi nafsi wa talabi nasal wa gayri dalik parce que dafa bokkoon ci li taxoon ñu yoonal ko mooy mën a sàmm sa bopp moo tax képp koo xam ne marié na mbir mi jaar fu mu war a jaar dox mu war a dox kooku moo gën a nekk ci sécurité koo xamante ne amul soxna mu ne wattu boppam wattu soxnaam waaye ut ci njaboot ak leneen loo xam ne dafa aju ci ay masaalixu ziwaaj mu ne wa yaxrumu talaaq fi baadi al axwaal bi nañ doon ishaara sànq kama sa yaati bayaanuhu fi kalaam ala talaaq al bid'i mu ne talaaq dina nekk lu xaraam mu ne nag dina ñëw di leeral ci façon talaaq yoo xam ay nit ñoo ngi koy def lu mel ni talaaq al bid'i dina ñëw bépp talaaq boo xam ne defee wuñ ko comme ni ko islam jàngale day nekk talaaq bid'i wa qad yakun waajiban ala shaxs talaaq nag dina mujj nekk warugal ci góor mu talaaq di nga toll foo xam ne fase day nekk farata ci yow ku góor kii nga def ko kama law alima bi fujuri zawjatihi wa tabyini zinaaha soo demee ba xam ne sa soxna si kàccor bu mag la saa yoo liggéeyee rek mu ngi tas dëkk bi toj dëkk bi la fi nekk lu benn mbokk doon wax soxna suñ ko may nekkate
moom soxna si day dem géej gi sangu yëgu ko waaw loo am jëkkër looy demee géej gi sangu looy dem géej gi sangu loolu fisq la fujur loolu ku yéeme la wala boog mu leer na ne kii dafa am ay góor la am relation waaw boo demee muy dugal ay góor ci kër gi fu muy liggéeyee ñu fay def naka sudul noonu fu muy jaayee ñu fay def naka sudul noonu ci ay fi xeetu mbon di taqal sa lal di dugal ci kër gi koo xam ne turuloo ko li allah yakuna dayuus moo tax amul benn fiiraange nit yàlla mu ne laa yadxulu janna dayuus moo tax amul benn xiira ci ahlam waaw amul benn fiiraange ci njabootam waaw moom bu xëyee suba ba jant soo mu ngi lijjanti ay dépense yoonam new ci soxnaam fu muy dem ak fu muy duggoo lu muy solal ñu mu séqal ak yoonam new ci waaw des fois soxna sa andi xaalis bu bëri du ko laaj foo jëlee lii waaw kon nit dafa war a am xiira ci njabootam waaw am xiira ci soxnaam fiiraanga ci soxnaam ci ay doom yu jigéen ci ay rakkam yoo xamante ne seen kilifteef ci ñoom nañ ko jox ci këram nañ nekk mu contrôle këram kuy dugg ak kuy génn ak foo jëm ak fu ngeen jëm ak lu ngeen di sol ak lu ngeen di wax ak lu ngeen di lijjanti loolu mooy xiira waaye yow sa soxna maanaam sa yoon new ci lu ko neex sol lu ko neex mu dem heure bu ko neex lay dugg ci kër gi heure bu ko neex lay wàcce loolu mooy dayuus waaw gis koo xam ne ay xale jigéen yi mu yor góor yi dañuy dugg ci kër gi di génn année diw ñu ne mu ngi ci biir ñu dugg ci salle bi ne dañuy def ay exercice mat ba matadi nag waaw ci foofu lañ koy jaarale nag non dañ doon toj ba toj dëkk bi dañ doon def ay exercice mat ba matadi bàyyi sa doom yi ñuy dem sorti sol leen neex bàyyi sa doom yi ñuy baal yi dem def leen neex waaw góor gu leen neex ñu ànd soo wax ñu ne non ay xale la nekk dañ ci toll dañuy foo sallallahu salaam salaam mais comme amul benn xiira yonent yàlla nee na laa yadxul janna dayuus waaw li an laa tulxaqu bihi waladan min gayrihi mu ne loolu ndax ndaw soosu noonu soo ko wàccul léegi mu andi la xale boo xam ne dañ la koy askane yow te juruloo ko waaw kada law kaanat zawja gayra mustaqima fi diiniha mooy jigéen ndaw soo xam ne nangul tënku ci diine waaw du julli ay wax ba sonn du julli wala balaa muy julli 11h30 naaj bi na fang mu ne day julli waaw di julli di sol lu ko neex ay sipa sipp lay julli bu ko nekk kii mu ne dee bàyyi ma yeeku julli mu ne la booy julli sa julli rek te nga bàyyi ma bu ma yeete waar nañ ba sonn jubbante nañ ba sonn hijri nañ ba sonn nangul istiqaama laa xëy na fee wàcc ko nga dem ci kenn xàkk na waaw des fois bëñ moom plombé nañ def nañ lu nekk wekki rek waaw faj nañu plombé nañ def nañ lu nekk jox nañ ay traitement def nañ ay calmant pendant des années muy kalañ-kalañ rek wekk sànni mu dem noonu mu mel ni kooku mu ne kama law kaanat tatruk sala kama law kaanat tatruk sala lu mel ni ndaw soo xam ne du julli waaw benn waaye am yàlla mu ne ndaw si nii amul benn problème rek mooy julli wax nañ ba son loolu am nga problème loolu mooy problème bu rëy bi ginnaaw tawhid kay loolu mooy problème bu gën a rëy bàyyi julli waaw baax na chantier na mais el privat julli loolu moo leen tàqale mu bàyyi ko julli nan la nit ñun waxuma la sax julli nit nan lay ñàkk julli di tranquille di nekk góor gaa yu baax yi ñu ngi njëkkalante xiyaamu layl ak nawaafil sunan rawaatib nawaafil du xaq loolu la ñu njëkkalante mais ay julli juróom kenn waxtu luy wax kay mooy xiyaamu layl ak nawaafil ak yooyu mais du julli donc ça c'est trop ku mel ni ndaw soo xam si julli moom kooku moom wàcc rek waaw ginnaaw ba nga jéemee jubbante ba sonn nag jéem ci waar bu ne nga def naxanteeg moom boole ko imaam bi boole ko ay lii mu tël moom ni di julli moom nga ne ko salaamun qawlan min rabbir rahim walam yastati taqwimuha te moom mënatu ko jubbanti lan moo ci des mooy ngeen daal di maanaam ngeen daal di séparé wu nga talaak ko
fase ko mu daal di dem. al masala thalitha alfaazu talaq. yan baat mooy baat yi nga xam ne bis boo ko waxee rek talaq bi day daal di tàbb. xam ñaari façon baat am na baat yoo xam ne dafa nekk loo xam ne sariha may naa la baat fase naa la taqale ko naa ak yow boyal naa la yii dafa nekk ay alfaaz sariha moo am ay alfaaz yoo xam ne gayru sariha kinaaya la demal sa kër pap buubal sa bagage nga dem bu mu la fa fekk yooyu yëpp leeru waaw loolu lan nga ci jublu woon jël sa bagage nga dem seen kër buubal sa bagage yëpp bu fekk kudd sax bu ko fa bàyyi lan nga ci jublu woon ndax fase wala fase woo waaw loolu da ngay gis ne boo gisee guro yéer lan nga jublu woon ci loolu boo gisee guro yéer loolu sariya la wala gayru sariya des fois mbokk yi werante ci naan gayru sariya loolu kinaaya la ala kulli xaal dafa am alfaaz yoo xam sariya la mooy may naa ko baat ndaw si may naa la baat fase naa la waaw bis ni ki tey fase naa la waaw yooyu dafa leer nen ni talaq moom waqaa moom alfaaz yoo xam kinaaya la waaw ñibbil seen kër waaw bëgguma la fa fekk ci kër bi bu ko puso sax bu ko fa bàyyi waaw génnal ci ma kër yooyu alfaaz yoo xamante ne du talaq yu leer loolu ala niya ala yarji ila niyati la fiha mooy day delluwaat ci ku ko wax ba nga koy wax jëlee sa bagage ne dem seen kër génnal sama kër lan nga ci jublu woon ndax talaq nga ci jublu woon wala nekkul talaq su fekkee talaq la talaq lay nekk su fekkee du talaq nag du talaq mu ne wa hiya as-sarih wa hiya alfaaz al-mawdu'a lahu mooy baat yi nga xam dañ koo teg pour li nga xamante ne mooy talaq allati la tatahammal ghayruhu mooy boo ko waxee moom amul leneen luñ ciy déggee lu dul loolu wa hiya lafzu talaq wa ma tasarrafa minhu mooy baatu talaq wa ma tasarrafa minhu ak boo ko conjugué min fi'li maadi mislu talaqtuk fase naa la aw ismu fa'il anti taliq aw ismu maf'ul anti mutallaqa hadi alfaaz tadullu ala iqaa'i talaq baat yooyu arab la mais bépp làkk boo xam ne ña dégg làkk bi soo ko waxee amuñu si benn dégg lu dul fase kon bu boobaa day nekk loo xamante ne sariha la fa hadi alfaaz tadullu ala iqaa'i talaq baat yi moom day wane ni fase bi tàbbi na دون فعل المضارع أو الأمر مثل تطليق أو يعني إطلقي معنى يمل لونه غرفكو أمر ولا غرفكو مضارع أي وحن بابا طلاق بي بمنا تابي ألفاظ الكناية وهي الألفاظ التي تحتمل الطلاق وتحتمل الطلاق وغيره mooy baat yoo xam ne mën nañ ci supposer talaq comme mën nañ ci bañ a supposer talaq مثل قوله لزوجته أنت خلية yow daal ku ñu wàcc naa la bariya yow ku ñu denteñ la ku taqale koo ak yow la xabluka ala gharibik alxiqi bi ahlik wa nahwiha yii nii yëpp maanaam ay baat la yoo xam ne nekkul sarixa maanaam yorotuma sa baat demal seen kër maanaam man yow taqali koo naag yow façon yu mel noonu donte ne nag ñun su suñuy làkk moom boo dee jigéen taqali koo na ak yow moom dama gëm ne ni sarixa la moo tax bépp baat boo xam ne daal di yaxtamil wa yaxtamil kenn mun ci sukkandiku ne lii dafa nekk loo xamante ne lu sarix la bu boobaa lu nekk talaaq waaye baat boo xam boo ko waxee fu ngay dund yépp xam nañ ni lii moom talaaq bu leer nañ la wenente amuñu si bu boobaa maanaam loolu la léegi nag wal farq bayna alfaaz as-sariha wa alfaaz al-kinaaya fi talaaq moo di ne anna as-sariha yaqa biha talaaq ولو لم ينويه سواء كان جادا أو حاضرا أو مازقا moo di ne soo waxee sa soxna daal may naa la sa baat donte ne yéene woon loolu fase naa la
yii moom daanaka mooy ñaari baat yu sénégalais di utiliser may naa ko baat fase naa ko walam yen wii donte ne walam yen wii donte ne moom danaan non dama ko wax rek man yéene moo lool de talaq kay amul ku kaw moom amul yéene moo lool wala sawan kaana jàddan moo xam moom lu muy wax ni dafa sincère dafa dëggu caaxaanul kaful wala bokk xaajana wala dafa doon kaf may naa la baat ne na kaf rek kaf kay amutu yàlla yow dafa ne dinaa la may baat kaf loolu kaf nii rek mul kaf kenn du ko kaf kenn du kafee ci moo xam xaabiran aw maadixan yooyu yëpp boo ko xasee ba wax sa jabar moom c'est fini moo tax yonent bi sa sam mu ne thalaatun jidduhunna jiddun wa hasbuhunna jidd yii ku ci dëggu dëgg la ku ci caaxaan caaxaan la ku ci kaf dëgg la ku ci dul kaf dëgg la ñett yi ak nikaa waaw may sa doom ba noppi xanaa non dama doon kii nii rek xool ndax waa ji bëgg na wala bëggul ma doon kaf de xam nga ne kii maye ko ma ko de yow nga may sa doom ba pare naa dama doon kaf te condition yëpp daje ne da nga doon caaxaanaan dama doon kafa fas maanaam kii bi tàbbi la maanaam takk bi maanaam valable wa talaaq parce que sa jabar boo noppi ay alphase sooy yaakaar naan non dama doon kaf déedéet wa raja maanaam delloo sa soxna ginnaaw boo ko mayee baat boo pare mu nekk baanat minka baynunat suxra nga delloo ko ba noppi nag dama daan caaxaan dama doon kaf yooyu yëpp du valable maanaam boo ko xasee ba wax maye boo xasee ba maye boo xasee ba talaaq boo xasee ba delloo mu nekk alphase yu leer mooy ku ci caaxaan ak ku ci caaxaanul mbir mi dëgg la atte bi day daal di wéy wa amal kinaaya fala yaqa fiha talaaq illa ida nawaahu niyatan muqaaranatan li lafdihi mu ne lu dul nii dafa am yéene gu mu ci am waaw jëlal sa bagage nga dem sañ kër waaw c'est fini man ak yow c'est fini ma ne ko lan mooy c'est fini mu ne man de fase laa ci jublu woon waaw man ak yow c'est fini xam waxul may naa la sa baat waxul ne fase naa la dafa ne jëlal sa bagage nga dem seen kër ma ak yow c'est fini c'est fini c'est fini mooy lan c'est fini problème yi c'est fini wala tooñ bi nga may tooñ c'est fini qu'est-ce qu'il y a lan mooy c'est fini c'est fini voilà verbe finir fini mu si jubloon mooy c'est fini les paroles ku demee kër papam ma toog fii kay les problèmes sont finis loolu laa si jublu c'est fini loo si jublu mooy xanaa talaaq xam bu boobaa moom bu mu yéene woon ci loolu rek maanaam loolu lay nekk mbokk yi li exemple rek maanaam ci gàttal daal tant que nekkul alphase sariha yoo xam ne foo ko wax wérante amul ni li talaaq la bu boobaa maanaam kenn du ci sartantal ay yéene waaye tant que al alphase taxtamil wa taxtamil su boobaa maanaam il faut que moom mu wax lan la yéene woon ci baat bi noonu su ko defee loolu mooy sat faq mu ne li anna hadi alphase taxtamil talaq wa gayruhu fala yaqa illa bi niyatihi ndax baat yooyu mën na nekk maanaam talaaq mën na ci juble talaaq mën na ci juble leneen ida wujidat qarina tadullu ala annahu nawaahu fala yusaddaq qawluhu mu ne nag bu fekkente ne baat bu muy wax doonte le nekkul lu sarix mais maanaam qara'in yi day wane ni moom talaaq la ci jublu woon ñi ko fekkee ak ni mu doon waxee day wane ni lii talaaq la ci jublu woon bu boobaa su ne man jublu ma ci talaaq kenn maanaam kenn du ko dëgg kenn du ko dëgg kon mu ngi noonu kon nañ naan ko bu baax mbokk maanaam képp koo xam ne lu ulamay di wax képp koo xam ne fase na sa jabar talaaq sunni maanaam doo ko rëcc mais képp ku talaaq sa talaaq boo xam tegul ci talaaq sunni maanaam talaaq boo xam islam ni la ko jàngalee nadaama rek lay mujj jël
nit ne jël temps jëlal sa temps de réfléchir waxtaanal la ndaw si diisoo ak mbokk yi diisoo ak ñoo xam ne ñii jàng nañ am nañ xel am nañ xikma balaa après ngay rëccu jéem a jàngat ndaw si lan mooy problème waaw yow benn paa doon wax Soudan mu ne fas na ñaata jabar mu ne lépp da ko rëcc waaw parce que da ngay fase ki nga andi ki nga njëkkoon fase moo gën kii nga fasewaat kii fasewaat keneen ki li nga ko bàyyi woon keneen ki ba muy ñëw lu yées loolu la mun a mujj gi ñëpp la mujj rëccu mais solution bu amee problème bi amee dañ toog solutionné xool delluwaat ci Quran delluwaat ci sunna fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul yéema naxante xool lan mooy problème ndaw parce que amul problème psychologique amul problème nangam xool def ay diagnostic xoolaat réfléchir def istixaara tiisoo nga dem ne franchement kii moom mënatuma nekk ak moom nga def ko comme ni ko sunna jàngalee talaaq sunni jël iddam parce que idda bu muy jël sa kër lay nekk donc avant idda bi di jeex yaa ngi gën a jàngaat masala bi di gën a xoolaat maanaam du dem lu dul ni yow jël nga décision boo xam ne lii moom leer na ne ni lii rek mooy solution waaye boo parax ci mbir yi dégg rek ne dam na affaire bi jaar fu mu war a joor amul diraasa amul xoolaat masala ni rëccu rek lay def te nag am na soxna yoo xam ne bis boo leen talaaqee di nga si bëgg a jotaat doo si jotaat al masala rabia ñeenteel masala bi talaaq sunna wa yaani xukm lan mooy talaaq sunna ak lan mooy atte dans 5 minutes talaaq sunna من يقصد بطلاق السنة طلاق الذي أذن فيه الشارع والواقع طبقا لتعليم الشريعة الإسلامية ويكون ذلك بأمرين عدد الطلاق نمرة 1 نمرة 2 حال إيقائه موي لي جبلو ci طلاق السنة موي طلاق boo xam ne أذن فيه الشارع islam moo ci joxe ndigal mu ne nii nañ koy defee nga defee ko noonu mooy lan wal waaqi tabaqan mooy loo xam ne fase bu tabbi boo xam ne tabaqan dafa dëppoo li taalimi sharia ci njàngale sharia al islamia wa yakun dalika bi amrayn adadu talaq ñaareel bi xaalu iqaa ku ci jiitu mooy adadu talaq bi booy fase na nga naan may naa la baat amul may naa la baat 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 multiplié par 30 loolu du talaq sunna xaalu iqaa'ihi kon boo koy talaq beneen ngay wax may naa la baat intaha amul may naa la baat may naa la baat may naa la baat wala may naa la baat 3 fois waaw waa ji waxoon ne ko suñu société bi boo fasee jabar ñaar ngay fasee jabar du ñëwaat mu ne ko 3 fois mu ne ko multiplié par 27 may naa la baat multiplié par 27 waaw loolu talaq bi di dégg xaalu iqaa'i mooy kañ nga koy def loolu islam di leeral soo koy def bu fekkee ndaw soo xam ne muy gis mbaax dafay fekk jamono ju nga koy fase nekkul di gis mbaax kooku may fen jamono jooju nga xam ne nekkul di gis mbaax séqoo leen ko fi yéen ñaari islam day tere ko fi fase sa soxna muy gis mbaax muy gis ay règle ba ñu déggul wala gis ay règle muy indispose mu leer kenn ci may sa soxna baat ñaareel bi nekkul di indispose mu ngi set di julli di def lépp di woor mais séq ngeen ko fi au minimum benn yoon waxtuma la plusieurs fois dégg nga bu fekkente ne nag ndaw solo xam ne dañ la ko may xale la commencé di gis mbaax kooku moom même bu fekkee séq ngeen ko mën nga ko fase saa yu la neexee comme ne Ibnu Hazm waxee ci ay dalil yu leer ndaw soo xam dafa egg ci état ménopause maanaam nekkatul di gis mbaax kooku tamit mën nga ko fase saa yu la neexee ndaw soo xam dafa xam la mën nga ko fase ci xamlaan mooy dafa nekk en état mën nga ko fase ci jamono mi nekk mu ngi ëmb mais ñii mooy ndaw soo nga xamante ne muy gis mbaax parce que ci iddam ci mbaax yooyu ci lay iddoo moo xam tóoro la moo xam ayd kooku dafa am lu ko islam di jàngale loolu lay wax mu ne fa sunna ida tarra zawja ila talaaq mooy sunna bu fekkee ku góor ki maanaam borom kër gi
jëkkëram maanaam mujj naa gis ne daal il faut que daal mu talaq an yutalliqa talqatan waxida fi tuhrin lam yujaabiha fihi mooy mu daal koy fase benn fase maanaam ci fase boo xam ne séq ko ak ndaw si ci laab boo xam séq ko ak ndaw si amul may na la baat may na la baat may na la baat amul may naa la baat 3 fois benn rek may naa la baat wa yatrukuha fala yattabiha talaqan axar xata tanqadi iddatuhu du ko topp naan may naa la baat may naa la baat may naa la baat may naa la baat moo xam danaan may naa la baat 3 fois wala mu répété waat baat bi moom it 3 fois xata tanqadi iddatuha wala yattabiha du topp di répété waat baat bi naan may naa la baat may naa la baat talaqan axar xata tanqadi iddatuha ba keroog iddam di daal di jeex. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. من لقوله تعالى يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن أي في وقت الذي يعني يشرع ايش؟ يعني في وقت الذي يشرعن فيه في استقبال العدة وهي طهر mooy yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ngeen di fase bu ngeen di dem di bi ngeen di fase soxna yi su ngeen di fase soxna yi lan nga leen fase li iddatihinna mooy ci jamono ñoo xam ne ñu ngi laab min gayri jimaa comme ni ko Abdullah ibn Abbas waxee ak jamaa qaal at-tuhru min gayri jimaa loolu lay wax ni fi l-waqti alladi yush'irna fihi fi istiqbal al-idda maanaam يشرعنا فيه في استقبال العدة وهي طهر mooy na nga leen may baat ci waxtu boo xam ne maanaam يشرعنا فيه في استقبال العدة mooy jamono ji nga xam ne ñu ngi waaj a gis seen baax yi mooy jamono ñuy laab إذ زمن الحيض لا يحسب من العدة ndax jamono ji nga xam ne ndaw si mu ngi gis mbaax loolu kenn di ko maanaam compter comme kuy gis maanaam kenn di ko compter comme idda lu ko gën a leeral nag mooy waxu Abdullah ibn Umar ak waxu Abdullah ibn Abbas ak wa jamaa fi hadi aya qaala at-tuhru min gayri jimaa kon yaa ayyuha nabi ida talaqtum an-nisaa fa talliquhunna fi tuhrin min gayri jimaa na nga leen may baat ci jamono joo xamante ni ñu ngi laab te sëqu leen ak ñoom maanaam amoo leen ci ak ñoom rapport ngeen baal wax ci baa xukmu talaq sunna lan mooy talaq sunna
أجمع العلماء على أن الطلاق سنة واقع ram xam-xam yëpp dëppoo nañ ne talaq boo xam ne nit ki daf koo def dëppale ko sunna fase boobu tàbbi na bi qawlihi taala ya ayuha nabi ida talaqtum nisa fatalliquhunna li iddatihinna ay fii lamani tuhur min gayri jima da nga leen may baat ci jamono ñoo xam ñu ngi laab te fekk séqu leen ak ñoom lii moom mooy talaq sunna te lii raar na trop waaw koo xam ne dafay talaq sunna dëppale lépp ak sunna lu raar la tayib almasa waxuñu amul de parce que ñii suñu société bi da ngay mel rek kii amul mu ngi gis baax amul séq nañ ko séquñ ko dégg nga ma rek buubat sa bagage c'est fini wala ndaw si jékki-jékki rek mer boppam jël ay bagage am dem fekk nekkul nii kooku buñ ko mayee baat sax dafa war a def ci kër waxtu ma ne kenn may ko baat mu fay jël ay bagage am dem waaw wala xëy rek mer bu jël bagage yi di sànni génn sama kër danaa la sa baat xamoo ndax jamono mu ngi gis mbaax wala gisul mbaax wala ndax jamono jooju lijjantewul bopp parce que xam na lijjantewul ndax mu ngi gis mbaax wala nekkul di gis mbaax ndax ci làpp boobu séq na ko moom wala séq ko moom yooyu problème yu rëy waaw su ko mayee baat bu xëy suba daf su tamit mer buuf ba dafa bàyyi sax fourchette dem kër bàyyi ñëwaat 1 mois ñene dama nekk en état waaye ñene 1 mois gisante wu du man problème am na wala am na waaye su fekkee dafa iddoo ci kër gi mu toog maanaam lépp jaar yoon du génn kër gi loolu loo xam dara la xaajara bu fay génn dañ xam ne dafa xam na wala xam na mu leen nag ñu daal di dem ci jàmm ak sax المسألة الخامسة الطلاق البدعي وحكمه لما يطلاق بدعي ما يكونترير بالك طلاق سنة هو الطلاق الذي يوقعه الرجل على وجه المحرم ما يفسق خمنا نيت كده في كيف فسق الإسلام بكو حرام الذي نهى عنه الشارع فسق الإسلام بكو تره ويكون بأحد الأمرين من ياري بري ما يتخ منك طلاق بدعي وتجيد عدد الطلاق may sa soxna naan baat nan ko may naa la baat ñetti yoon may naa la baat junni yoon waaw loolu talaq bid'i la kooku mooy benn ñaareel xaala iqaa'ihi mu ngi may soxnaam baat te jamono mu koy may baat muy gis baax wala mu ngi koy may baat ci jamono joo xam ne maanaam mu ngi laab waaye séq na koog moom yii kenn du ci may sa soxna baat bis boo ko defee def nga lu xaraam léegi nag xilaaf bi ñëw est-ce que sa fase bi tàbbi na wala tàbbi dina ci ñëw fa in tallaqaha talaatan bi lafdin waaxid aw mutafarriqa bi lafdin waaxid mooy may naa la baat ñetti yoon bi lafdin mutafarriqa may naa la baat fii tuxrin fii tuxrin waaxid mutafarriqa fii tuxrin waaxid aw tallaqaha wa xaayida aw nufasaa wala yaa ngi may sa soxna baat fekk mu gis baax wala boog buusit bu bees na muy gis deretu gësam aw tallaqaha fi tuhrin jaamaaha fiihi wala mu may ko baat ci jamono yoo xam ngi laab te fekk séq na ko moom wala ne tabayyan hamluha fekk boobu maanaam amul lenn luy wane ni dafa am grossesse waaw amul lenn luy wane dafa am grossesse fa inna hada talaq bid'i muharram mooy borom tàbbi na ci talaq bid'i kon bidaa dafa yàq kon yow mii bëgg iktisab ci sunna moytu lii dal la moytu lii nga tàbb ci bidaa boo xam ne yaa ngi koy def ci façon boo xam islam yoonalu ko ci wàllu sëy manhiyun anhu shar'an nekk bidaa nekk lu xaraam nekk lu ñu tere ci diine wa faa'iluhu aathim képp ko fase sa jabar ci façon boo xam ne islam jàngalew ko nañ fase noonu jabar am nga bàkkaar ci fase ko fa talaaqul bid'i fi adadin yuhrimuha hatta tankiha zawjan ghayru macheikh yi dajale téere bi ñoom dañoo jàpp ni képp ku may sa soxna baat fi adadin yuhrimuha hatta tankiha zawjan ghayru boo waxee sa soxna may naa la baat ñoom dañoo jàpp ni baanat minka baynunatul kubra doo ci jotaat lu dul dafa sëyaat ba consommé mariage bi foofu amul maanaam takk nañ ko suba ñu fasewaat amul ku ko takk France la nekk mu ne xaw ma déwén laay ñëw si diggante bi mu tax mu fase ko fekk jot nga consommé mariage lu tax mu dagg il faut que
ñu takkaat ko ba mu conséquent foofu mariage ñu talaaq ko foofu talaaq bu jaar yoon ba iddeem jeex nga am droit di ko ñaanal mais lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi mooy nit ki su fekkee dafa ne soxnaam may naa la baat may naa la baat may naa la baat wala boog may naa la baat ñetti yoon wala junni yoon benn rek la loolu moo gën a wër ci ulama am xaqiqoona benn talaaq rek nañ koy considéré donte loolu bidaa la borom am na bàkkaar ci nga xamante ne def na ko ñoom ñu teg tooloo ci waxu borom subhanahu wa taala fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baadu xatta tankiha zawjan gayra yani talaata mais talaata bii nii maanaam bi lafdin waaxid la bokkut ak salaata boo xam daf koo may baat mu nekk koo xamante ne baanat minhu bayna lu suxra mu delloowaat ko raj'iya wala mu aqdaat ko fasawaat ko maanaam defee ko 3 fois yooyu moo tax ñuy wax donte na xilaaf la mais bu ko tegtaloo ci aaya bi umuman loolu fii nadar te ulama yu bëri même bu fekkee noonu lañu demee ñeneen ñi demeewuñu noonu lu gën a wër mooy talaaq bi nii la demee woon ba ci jamono Abu Bakr Siddiq ba ci Umar ci la yeneen masaayil yi commencé di judd mais lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi mooy benn talaaq rek la wa talaaq bidaa fi lwaqti yustahabu lahu muraajaatuhu minhu képp koo xam ne leen fasana sa jabar ci talaaq al bid'i sopp nañu ne ko delloowaat fan la ko jëlee parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne muruhu fal yuraaji digal ko la ko delloo mooy al amru baada al amr su ma nee Chérif neel sa doom kon digal naa la nga digal sa doom lu ñu tee amrun baada al amr hal al amru baada al amru waajib aw mustahab loolu masala usuliya la al amru baada al amru laysa waajib mi naa wax mustahab fa ne nee ko digalal sa doom bi naka delloo digal nag warul xattaar ne ko digalal sa doom ne naka delloo amrun baada al amr al istihbab loolu ulama usul di wax moo tax fii mu ne fa talaaq al bid'i fi lwaqti yustahabu lahu murajaatuha minhu li xadis ibni Umar annahu tallaqa imraatahu wa hiya haa'id fa amala nabi sallallahu alayhi wa sallam bi murajaatiha fa ida raajaha wajaba alayhi imsaakuha xatta tadxul fa in shaa tallaqaha wa in shaa amsakaha képp koo xam ne wàcc nga sa soxna ci talaaqu bid'i sopp nañ nga delawaat ku mel ni may sa soxna baat fekk muy gis mbaax da nga koy delawaat ba mu laab ba mu maanaam ba mu laab gis mbaax laabaat bu la neex nga téye ko bu la neex nga bàyyi ko waaye bis boo ko bàyyiwaatee lu gën a wër mooy bàyyiwaat nga ko ñaar parce que Abdullah ibn Umar bañ koo laajee ndax talaaq kooku nga xam ne defoon nga ko da nga ko jàppee talaaq mu ne wax ma ko jàppee talaaq kon moom indahu waqa beneen bu jumhur dañuy wax ni wax ju wax ni muruhu fal yuraaji'uha day wane ni talaaq bi tabbi na parce que lu ñuy def muraajaa mooy lu tàgg mooy du tàgg ñooñoo nekk ci xukmu al talaaq al bid'i yaxrum ala zawj an yutalliq talaaqan bid'iyan sawan kaana fi al adad aw fi al waqt dafa xaraam ci bépp góor muy may soxnaam baat di ko talaaq bid'i moo xam ci adad la may naa la baat may naa la baat may naa la baat may naa la baat junni yoon wala boog fi al waqt mu may ko baat fekk muy gis mbaax wala muy gis deret gasan wala boog jamono jooju mu koy may baat nekkul di gis mbaax mais seq na koog moom at-talaaqu marrataani fa imsaakun bi ma'ruufin aw tasriixun bi ihsaan borom bi ne talaaq fase may nañ la ñaari yoon doo góor gi na nga ko téetee bu rafet wala nga wàcc ko wàcc bu rafet na nga ko wàcc bu rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne borom bi subhaanahu wa taala mu ne yaa ayyuhan nabi idaa tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna ay taahiraatin min gayri jimaa fekk ñu ngi laal séqu leen ak moom ak ñoom wa li anni Umar lamma tallaqa zawjatahu min haa'ilin amarahu nabi sallam bi muraajaatiha mu ne niki noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam Abdullah ibn Umar fase na soxnaam dafa ne baayam digal ko naka delloo wa yaqa talaaq al bid'i ka sunni mu ne talaaq bid'i ni muy tàbbee noonu la du sunni di tàbbee lii tamit coow bu rëy la ci borom xam-xam am na ñu ne tàbbi na am na ñu ne tàbbiwul coow lu bëri ko mel ne Cheikh Al-Albani wax na ci lu toll 14 pages dama ci Riwaa'ul Ghalil xulaasa bi moom dafa jàpp ne talaaq yaqa coow lu bëri la waaw kon nag lii rek problème la te talaaq sa soxna talaaq bid'i ñuy werante ndax est-ce que am na tàbbi na wala tàbbiwul nga nekk ci góot
kon sunna mooy salaama ya sunna mooy dañ koy def nekk ci jàmm nekk ci conscience bi nga xam ne maanaam dara du ci topp kon nag lu gën a war mbokk yi te man loolu laa gëm mooy talaaq bid'i yaqa kama yaqa talaaq sunni wa yaqa talaaq al-bid'i ka sunni li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam amara ibnu umar bi murajaati zawjatihi fala takunu rajaa illa ba'da wuqu'i talaaq mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Umar ibn Xattaab digal ko naka delloo te delloo mooy lu tàbbi ku ñuy delloo mooy koo xam ne fas bi tàbbi wa hina idin tuxsabu hadihi talqiya talaaquha bu boobaa maanaam fase googu dañ koy jàppee comme benn fase moo tax nga gën a tegtale mooy Abdullah ibn Umar dañ koo laaj ne ko fase googu nga fase woon sa soxna fekk mu ngi gis mbaax ba yonent bi ne sa papa Umar ba yonent bi digal sa papa Umar naka delloo est-ce que da nga koo considéré comme talaaq mu ne enquête kon daf ko compté jàpp ne ndaw si kat même bu fekkee maa ngi koy delloowaat man fase naa ko benn yoon kon ñaar moo ma des kon mbokk yi lii moo aju ci talaaq ak bid'i am na yeneen masaa'il yoo xam ne xëy na dañ ko andi suñu jotaay bi di ñëw mooy talaaqul abkam mooy ko muuma la dañ lay fase talaaq boo xam ne da nga koo bind koo bind da ngay dégg ñu koy wax envoyé ko SMS bind ko bataaxal bind ko si page Facebook am envoyé ko audio WhatsApp n'est-ce pas tàppe na wala tàppe dañ ci andi ay leeral am na beneen façon talaaq mooy nga yebal nit ne ko demal si soxna sa nga ne ko may naa la baat loolu dinañ ci ñëwaat donc yooyu am na ay talaaq yooyu insha allah balaa ñu dugg si raja bi mooy maanaam delloowaat sa soxna ginnaaw ba ko maye baat ci koo xamante ne baanat minhu yaani zawjatuhu baynunatu suxra nan la koy delloowaatee lan mooy delloowaat yan mooy charte bi yooyu insha allah bu ñu amaatee beneen jotaay dañ ko leeral yàlla rek a xam wallahu taala alam sallallahu ala mustafa al mab'uth rahmatul alamin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin subhanallah wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk